njàngum dawal. École bu set. Thiel lanu duggee école. École ba dafa nekkoon ca wetu forage ba. Ca ndorte la amul woon sàkket, ay gétt daan jaar ci biir di naani. Booba ca classe ba gëna ndaw lanu nekkoon. Bi monsieur Mané ñëwee jóge ci waawan ci la indi yeneen coppite. Li mu jëkka def mooy woo ñépp ne leen fokk ñu sàkket école bi. Ci saasa ñu def ko. Suba su nekk dañu daan bale classe ya, an mbalit ma tuuri. Alxames ju nekk bala njàng mi daan door, élèves yépp jigéen ak góor dañu daan ànd bale ëttu école ba ak perong ya ba ñu set. Ba mu yàgg tuuti ñu jëmbat fa ay garab, mujj gi ñu am toolu école. Ba mu amee at sunu école bokk ca béréb ya gëna set ca Thiel. Waajuri élèves ya dañu daan ñëw di waxtaan ak monsieur ba di ko sargal. Ñun ñépp a bégoon ci sunu école boobu. At mooma lanu jóge Thiel, man ak sama seex Mari, sunuy waajur dellu Kaffrine. Cet. Victor ak Fana ci classe ñoom Badu ak Mari lañuy jànge. Bés bu nekk dañuy sol yére yu set wecc. Cet googu ci lañuy sax ba wàcc jot. Bu ñu génnee waxtu noppalu dañuy raxas seen ay loxo ba ñu set laata ñuy dellu kalaas. Benn bés monsieur Sagna ne leen nañu wax seen waa kalaas ni ñuy def ba set saa su nekk. Victor ne guddi gu nekk sama yaay dafa may dimbale ma sangu ba set. su ma noppee raxas sama gémmiñ. Fana ne laata may ñëw école damay sangu, setal sama gémmiñ, sol sama yére yu set. Sunu papa ak sunu yaay dañu nu wax ni nanu raxas sunuy yoxo ak saabu bu nu génnee ci wanag yi ak bala nuy lekk. Mari yëkkati loxoom ne démb Duudu sama doomu nijaay dafa fo ci suuf si ba noppi daal di lekk. Biiram dafa doon daw di metti muy woccu. Ca dispensaire ba. Daaw mbasum ngas dafa amoon ci dëkk bi. Yaay Astu yóbbu seex yi ñu ñakku ji ca dispensaire ba. Ba ñu àggee ñu dégg yuuxuy yeneen xale ya. Loolu tiital leen. Yaay Astu di dalal seen xel naan leen ñooñu ay tuut tànk lañu, waaye ñoom ñaar ay xale yu dëgër lañu. Teewul xetu alkol ga nekk lu bees ci ñoom, sonal leen. Loolu lépp fees seeni bopp ñuy xalaat. Ginnaaw ba docteur bu jigéen ñëw reetaanloo Mari. Xelu Badu doora dal. Docteur ba jubal ca néeg ba ñuy faje. Yaa Astu jàpp ca loxo Badu ñu dugg ca néeg booba ñoom tamit. Ba docteur Seck di seet Mari di ko toppatoo, Badu di xool fu nekk. Mu nga jaaxle ca pot yu bari ya, weer ya ak jumtukaay yu kéemaane ya fa nekk. Mujj ga lépp jaar yoon. Ñu ànd ak seen yaay ñibbi seen kër
ba ñu ñàkkoo ba noppi kenn du leen wàll ngas. bésub joxe neexal école dafay tëj tey lañuy neexal xale yi gën a jàng ci at mi. Mari, Badu ak Duudu ci ñaareelu classe bu ndaw bi lañu nekkoon. Mare jiitu ci classe bi dafa wara am neexal suba teel la ñëw école ànd ak ñaari moroomam ak ay waajuram. Samp nañu ab tànt ci diggu école bi ñu taarale ko raaya réewum Sénégal. Bi fukki waxtu di bëgga jot kilifa yi tàmbalee egsi mu am téere yu ñu tegle ak yeneen neexal ci ay taabal. Xale yi bég yàkkamti madam yi ak muse yi di leen wattu di leen jéema dalloo. ñenn ñi melni Mari am lool mbégte bi ñu xalaatee ne dinañu am neexal. Ministar bi nag moo jiite ndaje mi taxaw nañu woy bàkku réew mi. Jekki-jekki rekk bi ñuy limaate ñu dégg turu Mari. xolam tàmbalee tëf-tëfi mu ñëw. Ministar bi jox ko neexalam mu ànd ak ministar bi fotowu. booba la dellu fekki xaritam ya ak waajuram ya. ci lañu ànd ñibbi ca kër ga bég lool. ngénte ca kër ñoom Mari. tey sama rakk lañuy ngénte. sama papa jënd na kuy mu weex mu ngande. dafa am béjjén yu rëy te lunk. ci wetu waañ wi ay mbana yu fees ak laax ñoo tege ci kaw ay taa aka xeeñ neex. suma yaay moom def na darab bu bees ci lalam. solol na sama rakk yére bu rafet bu baxa. dafa ko laxasee seru rabal. fukki waxtu ci suba jot na. dañuy tudd léegi. bàjjan Aana moo téye liir bi toog ci basang jàkkarloo ak ilimaan ji. sama yaay moo toog ci wetam sol mbubbam mu rafet mu ànd ak musóor ga. ilimaan ji sëgg na ci liir bi am baat yu mu wax ci suuf. bi mu noppee dafa wax ci kaw. tuddee nañu ko ñoxor. nees kiisi ñu seddale laaxi ndekki ci palaat yu weex. ceebu yàpp lañu joxe añ. ñu noppi seddale ay mbuus yu def ndox liminaat ak ay meññeef. ngénteli neexoon na lool. kermeesu école. école Wali Fata dafay amal ab kermes. def nañu ay mbaar ca ëtt bu yaatu ba. ca biir mu am ay po yu bare ak ay lekk. Mari ak ay xaritam bëgg nañu fo te gàddu it ay ndam. Mari ne damay dem ca rawante saaku ba. noona mu dugg ci benn saaku tàmbale tëb. moom aki xaritam moo jëkka àgg am benn poñ. léegi ci powu buum mi lañu dem. Mari aki xaritam di xëcc buum gi ci wet gii. Badu ak yeneeni xale di xëcc ca wet ga ca des. ñoom Badu mujj ne mbëpp ci suuf. ñàkk nañu. ginnaaw bi Victor ne Mari xoolal. ci la ko joxoñe powum ndox ak doomi siddéem mu xumb. xale yi di fo
di tëb bég lool ñoom Mari am fa sax ndam. léegi nag mi ngi guddi waxtu dem wuti liminaat ju sedd ak lekk yu neex jot na. xale ya dem am luñu fa ñam. bii kermeesa xumb te neex. dëkk bu dal. tey ci suba madame Diallo xamal na xale yi fi mu jóge muy dëkk bu ñuy wax Jaafara. dëkku nappkat la bu nekk ci wetu ak dex. école ba dafa bees. Jaafara amul tali godorong. wenn xàllu dong wu yaatu am suuf moo jaar ci digg ba. yenn garab yu sëq yu néew lañu jëmbat ci yenn mbedd yi. am na yeneen ci biir kër yi dende ak garabi ron yu àgg ca kaw. ngelaw lu féex liy jóge ci dex gi mooy wàññi tàngaayu bëccëg bi. dëkk bi amul coow. suba si doo fi dégg xaj yuy baw walla nag yuy nàññ walla mbaam yuy ŋaax. mala yi ca àll ba lañuy yendu. léeg-léeg rekk nga dégg mbote yi yeew ci kër yi di meem. bëccëg bi ay góor yu mage dinañu toog ci suufu mbaar yi di defaraat ay mbaal. jigéen ñi ñoom dañuy defar keccax. góor ñi ak jigéen ñi tollu ci seen digg doole dañuy dem nappi. bu ñu dellu see séddale jën yi. ci waxtu woowu la toggum reer di sooga door. dëkk bu ndaw la wante béréb bu neexa nekk la.